téere bii di silkul jawahir dafa am dogal bu ci yàlla dogal dañ ko yeesaloon 2010 nga xam ne boobaak léegi mat na juróomi at mbaa mu ëpp ko ñu jaawale ko nag machine bi di génn rek bu jëkk baa jëkk yeesal bi gën naa yaatu lool bu jëkk baa jëkk ndax bu dee ci cassette carré yi bu jëkk baa jëkk fukki cassette yi 60 la ak juróom benn te biñ ko yeesalee mat na ñaar fukk ak ñett ku amoon cassette carré yi moom yor na yeesal ba lim bi war a tolloog ñaar fukk ak ñett waaye CD yi moom mënees naa wax ni daal juróomi at yi li ëpp ci liñ ci génne bu jëkk baa jëkk rek lañ doon génne defe ne ñi ngi génne bu yees bi kon ku nemmiku ne bu màggat ba la yore rek mënees na ko daldi jox bu yees bii ñu yeesal ci 2010 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لي موي تيريب سيرن توبا بي تودو سلكul jawahir silku moy firi ak fil manam boy nas lu melni ay per boy nas ay per lang koy nas muy fil mo tuddu silk dafa boole wax yu bare bari yu am njariñ melni wurus dajale leen ci téere bi melni ku jël rek ay peri wurus yu fora for nas leen ba ñu nekk caq bu rafet rafet tàmbalee ci bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman alhamdu xeeti cant yépp lillahi ajey la ñeel yàlla allazi yàlla mi nga xam ne allama xamal na al insaana nit ma loo xam ne lam ya'lam xamu ko woon tumma salaatu topp dolli teral wasalaam ak dolli wóolu ala nabiyihi yàlla nekk ci yonanteem ba safiyihi kay aw tànneefam al aylami kay géej wa ala alihi ak ci ñoñam wa sahbi ak ay sahabaam ma umila li feek jëf loof na alqalamu qalima fawqal alwaaxi ci kaw alwaya wal awraaqi ak kayit ya dafa tàmbalee sant yàlla mi nga xam ne moo sàkk doomi aadama te bi door a génne ci biir bi yaayam day mel ni ku boole gumba tëx lu waaye yàlla mi ko sàkkal xel ak xol ak bët ak nopp muy dégg ko gis day mujj rek xam lu bare bare wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun gana sant yàlla dafa ñaan yàlla dol teranga ak jàmm yonentem bu baax bi ak mbokam ya ak sahabaam ya li fek nga xamne ñi ngi fab xalima di ko bind ci kaw alluwa mbaa ci kaw kayit amma ba'du ndal gannaaw sant yàlla julli ci yonante bi fa yaqulu dana wax al mudnibu aji bakaru ja arraji kay aji yaakar ghufran rabbihi jegalu boromam ahmadu bamba turam moy ahmadu bamba ghafara yàlla na doole jegal allah yàlla lahu ñeel ko wali walidayhi ak ñeel yaari waajuram wali jami'il ummati ak ñeel boole xeet wi azamba bakar ba hadha li kitabun ab téere la nafisun bu di aji gànjaru téere bu sell bu foor
li annahu ngir naka moom anisun aji wettali la li ma ñeel ka nga xam ne laazamahoo taqoo naag moom sammaytuhoo tudde naa ko silkal jawahiri fiiluk wurusiya fi akhbari sarairi ci xibaari mbootiya wa ja'altuhu te ma def ko abwaaban muy ay buntu gannaaw sant yàlla julli ci yonante bi ne moom mi taalif Ahmadu Bamba la tudd bu yëg nag ci boppam ame ay bàkkaar yaakaar nag yàlla jéggal ko bàkkaaram yooyu day ñaan sax yàlla jéggal ko jéggal ay waajuram jéggal mboolem xeetu yonante bi ñoom nag seen réew daraja day tax lu bari ñu jàppe ko ay bàkkaar te bu doon ci nitu kese moom muy ay yiw di ay baax li wax nag mooy téere bi téere bu sell la bu màgg la doy sëkk itam wéttal mu ne daa koo tudde silkul jawahir fi akhbari sarair ay wax yu bare bari ëmb secret yu bare bari rafet mel ni ay wurus moom laa dajale mel ni ku jël ay peri wurus nas ci ak fiil moo tax téere bi ne ma tudde ko silkul jawahir fi akhbari sarair da ko def nag ñaari xaaj bu ne albabul awwal mooy xaaj jëkk bi nga xam daa aju ci wàlluk àdduna bu demee ba ne nag albaabu thani mooy xaaj ñaareel ba nga xam ne dafa aju ci wàlluk alaxira buñ ne albaabul awal mbaa ñu ne albaabu thani du tee bu ci nekk boo nekkee ci biir di gis yeneen i bunt ak yeneen dog maanaam ñu xaajale ko def ko ay bunt ak ay dogi dog mu tàmbalee ci albaabu li muy bunt bi al awlu bi aji jëkk fi ahwaali dunya ci mbiri àdduna wa fi zikri xikaayatin ak ci tudd ay nettali wa fawaida ak ay njariñ bunt bu jëkk baa ngi ni nee na mu tàmbalee ko ci wax mbiri àdduna tuddaale ci ay nettali ak njariñ yu bare bare wa alam xamal ayyuhal axu yow mbokk mi fillahi ci yàlla ne an raxata dunya naka noflaayu àdduna ayyaamun ay fan la qalailu idiway néew ba aksaruha te li ëpp ci ñoom mu na xasun lu ñu naxal la bi temps bi ci coono wa mashobun tey lu ñu rax mooy tey lu ñu jaxase rek bi nasa bi ci coono ba tey wa bi sababiha te ci sababam tafootu lay rawe raxatul axirati noflaayu alaxira allati alaxira ma nga xam ne xiya moom adda imatu mooy aji saxja al baqiyatu ja aji des wal mulku tey nguur ga allazi ka nga xam ne laa fana adeetum jeex la di ko ñeel wala nihaayata du caageenub yamukaay fa sahlun kon aji yomb la xaloon xaaqili ci aji xellu ay yasbira mu muñ fi haadihi al ayaami ci lay fan alqalaili di way néew li yanaala ngir mu am raaxatan noflaay daa imatan bu di aji sax bilan qidaa'in ak jeex bilan qidaa'in mu ne lim lay njëkk a xamal mooy àdduna ci boppam ay fan yu néew la mooy àdduna bu yàggee itam kenn ku ne moom boo seetloog dundam lu yàggati lay doon tayit li ëpp ci fan yu dundam day bari ay coono ak jafe-jafe yoo xam ne moo koy naqaril noflaay yombul ci àdduna te mu ne sax boo fi dee jéema ab noflaay soo tuut ñàkk ëllëg muy noflaayu alaxira te alaxira moo dul jeex amul fu muy yem al-Ghazali day misaale yàggaayu ëllëg ma dul jeex ci boo jàppoon ne daal feppi suuf yi ni mu baree yàlla daa sàkk menn picc moo xam ne bis bu ne mu ñëw fab ci rek
wenn fepp bis bu nek dal picc mi wenn fepp dong lay jël ci feppi suuf si ko it ne fepp yi dana jeex te ëllëg du jeex ëllëg da amul fu mu yem waaye loolu misaal la muñ ci mën a jàpp xame ci ab yàggaayam mu ne kon nag ku yeewu dara war a jéem muñ ngir su gàtt si muy nekk ci àdduna bañ fee jéem wut ab nooflaay te jéem am nooflaayu ëllëg وقد أوضح ليرلنا شيخنا سنسري الغزالي رضي الله عنه حال الدنيا برم أدنى حال أمثلة أي مثال منها بقنا جنة أن رسول الله نكا ينتبه الله صلى الله عليه وآله وسلم قال وخنا في سحرها جان جبرم احذروا واتنديكو لين الدنيا أدنى فإنها نكا موم أسحر موغنا جبره أنا موداق جبره من هاروت جي هاروت وماروت ak marut wa awwalu sihriha jalbeenu jabaram nga moy annaha naka mom turi ka dalay wonne ka annaha da naka mom sakinatun aji dal indaka fa yow mustaqiratun te aji saxla ma ka and ak yow wa idha ta'ammaltaha dem setantal nga ko qiltaha nga jortu ko sakinatun mi aji dal wa hiya te mom haribatun aji dawla min ka ci yow nafiratun te aji foñ anka walis yow xala dawami ci ak sax wa innama tatasallalu naka dana rocciku daratan tuti moy darra bi fi di sangalañ rek wa matalu dunya misalum aduna kama talib dilli mi ngi melni misalum ker idara ay taxo ndem gis nga ko hasib taxo nga jortu ko sakinan muy aji dal wax wote mom yamurru nu ngay wey daiman faaw fakazalika naka noné la humrul insan dunduk nit yamuru day wey bi tadrij ci ndank ndank xala dawami ci sax wayen xostami wañiku kulla lahzatin ci bepp gendiku moy bepp dir su gatt wa kazalika naka noné la adunya aduna to waddihu kad lay taggu wa tahrubu tammi daw min ka ci yow wa anta ta yow ghafilun aji sagan nga la taxburu do xam wa zahilun te aji kelam nga la tashfuru do yek mune sunu serigne al imam al ghazali andina ay misal ci mbiri aduna nim doye waar tàmbalee ko ci hadis yonante bi ne woon aduna mi moytu leen ko ku ko moytuwut mu jabar la jabar goo xam ne sax mooy raw jabaruk Haarut ak Maarut loolu mooy rek moytu leen mu nax leen fàbbi leen ndax mu ne aduna nim lay gaaw a naxe mooy boo dee am wér ak jàmm gisoo benn jafe-jafe day mel na rek da nga fee nara dëkk di wéy lu yàgg-yàgg doo fi jóg te fekk na sa dund mi ngi dem rek ndànk-ndànk saa yu ak noo jàllee rek xamal ne googa moom wéy na te lu yàgg-yàgg du dellu si mu ne àdduna man nga koo misaale ker bu jant bi génnee ngay gis ker moo xam garab la moo xam leneen boo toogoon ca ker ga man naam doo gaaw a seetlu ne ker gaa ngi wàññiku di wàññiku ndànk-ndànk waaye gis nga da ngay toog ba yàgg rek naaj yi fekk si la nga jóg dandu ca kanam ca ker ga noonee nag la ker gee demee ba jeex tàkk mbaa la cay des doo ca mën a fege aw naaj sa dund it ni bëccëg ak guddi ak ay bis ak weer ak at yi jàlle boo yeexee doo ko yëg day mel ne dara wàññiku ca lépp na mu meloon rek la mel fekk na sa dund ma ngay jeex rek ndànk-ndànk at mu yees mu àgg rek jàppal ne yaa ngi gën a jege rek sa ëllëg mooy yaa ngi gën a jege fa nga jëm ba tax mu ne àdduna noonu la mel
dalay tàggu di dem yow nag mën na am yëgoo ca dara yaa ngi mel ni rek ku fi dul jóg wa min ha bokk na ci anna min shihriha naka bokk na ci njabaram annaha naka moom tu zihiru day feeñal lakka ñeel la mahabbatan cofeel li ta shaqaha ngir nga sopp ko wa turika tam lay wonne annaha naka moom musahidatun aji dimbali la lakka ñeel la wa annaha ak naka moom la tantaqilu du toxu min indika bayiko fa yow ila khayrika jëm ci kurli yow suma taawdu top dana delu hadu watan di ab non la ka ñel la ala xafalatin ci ciagante ci lo xam yego ko dal wa mataluha misalam kama salim ra'atin mi ngi mel misalum jigen fajirat ñu di ab say say qadihat ñu di aji nax li rijali ñel góor ña hatta iza khashiquha ba nga xamé ne sopp nañ ko daxathum mu wolen ila baytiha jëm ci negam fa'dalathum te mu yong len yong moy assassiné wa ahlakathum te mu alak len ni aduna da mëna naxé lool jamono yi nga wéré am jamm amo ben jafé jafé da lay wone la ni rek lay mel ci yow ni rek moy yey té nak man awul batiku ben bis rek la nga xamone ci mom ci jamm xewal lepp soppiku ayak naqarak tiis ak jafé jafé melni jigen jo xamne rek dafa day war lool xam nu mi naxi goor ñi taxna ba am ay goor ñu bari bari ño xamne nax na leen ba kenn ku ci ne defé ne yow rek la andal mom jigen ji moy batigu nak taxé ba ray leen ñom ñep ci lu leen bet wara a gisoon na Xiisa alayhi salam ad-dunya aduna fi mukashafatihi ci ay mukashafam manam ci wan yu ko yalla doon wan mukashafa moy yalla muril ab jaamam secret mu gis wahiyate mom hala surati hajosin mi ngi nekkon ci melaw am magat mu jigen harimat mi aji magat fa qala mu wax la hañel ko kam kana ñaata mo ma sa nek la ki ñel la min azwaji ci ay jëkkër fa qalat mu ne ko la yuhsawna defu len mëna lim li kasratihim ngir seenu bari fa qala mu ne ko maato ndax faatu nañu an ki bayyi la gannaaw aw tallaqoki wala fasé nañu la fa qalat mu ne ko bal ana man qataltuhum ma len ray wa afnaytuhum te ma jeexal len fa qala hisane wa hajaban magi yeb ak yem li ha'u la il humaqa'i ñeel ñi le way dofé al akharina ñeneen ñoñe alladina ñinga xamne yushahiduna danañu jakarlo ma la nga xamne sanaqti def nga ko bi siwahum ci kudul ñoom wahum te teewul ñoom raahibona way xamem lañu fiki ci yow mu ne Isa su borom da ko massa won aduna ni mu day waar wane ko ci kaw magat mu jigen mo xamne dal dafa magata magat ba xubi daas Isa laaj ko ne ko waaw ñaata nga massa am ci ay jëkkër mu ne ko dañoo bare bari ba mënu ma leen lim ko mënuñ tollu ci bari waay mu ne ko ñoom ñëpp dañoo faatu am dañu la fasé mu ne ko dédét ñoom ñëpp ma leen ray ma leen fi jëlé Isa ne ko man day ñu ma gëna yéem mooy ñi nga xam ne gis nañ na nga def sa jëkkër yooyee te teewut ñu lay kolaas bëgg laa takk kon ci misaal mi aduna daa misaaloo jigéen joo xam ne
daa màggata màggat ba xobi daas waaye nag boo ko dee xool ci kaw gi muy nuru jongama lool mu fexe nag ba nax ñu bare bari ba yóbbaale leen ba ñu génn àdduna rek te seenu dund jëriñu wuñu ja Isaa ne ko nag ku gis ni nga def ñooñu ni nga leen naxe te taxul mu waaru sàggan ba la dal ñooñee dal ko daal ku mel noonu daal moo gën a dof ñépp wa min ha bokk na ca anna min sihriha naka bokk na ci njabaram annaha naka moom tuzayyinu day rafetal zahiraha kawam bi mahasiniha ci ay rafetam wa tukhfi te muy laq mihanaha ay coonaam wa qabaiha ak ay bonam fi batiniha ci biiram li taxurra ngir mu wor al jahil ajreer ja bima ci la nga xam ne yaraax dana ko gis min zahiriha ci kawam wa mataluha misalam hajozatun am magat mu jigen la qabihatul manzari mi aji ñaaw ab xolukaay manam dox fi dana nebbu waccaha kanamam nga watal bas tammi sol ahsana siyabi gën ja rafeti yére wa tatazayyanu tammi waaj li taftina ci mu fitnal al khalq mindefi min ba'idin ci fu sori wa isa kashafu ndem muri nañu anha walis ko xitaaha murayam nga xitaaha la mu sango won muy murayam nga aw ximaaraha wala murayam nga muray won ci bopam wa alqaw teñu sanni moy teñu dindi anha walis ko izaraha kumbam sa nadi mo ñu reccu hala mahabbatiha ci ak soppam bima ci la nga xamne shahado jakarlo nañ ko min qabaiha ci ay bonam wa hayanu ak lañ jakarlol min fadaiha ci ay gatchem mu ne bokk na ci mbiri aduna yu doy war moy ni koy séene ni ci kaw man na rafet te fekk na dum ëmb ci biiram moom xeeti coonaaki bon rek la waaye nag ci loolu lay naxe ka amutuk xamaku xàmmee mu misaale ko màggat mu jigéen moo xam ne dafa ñaaw lool waaye nag fexe na ba sol yére yu rafet boo ne woon jàkk na moom gis na mu ñaawe boo gisoon tam lu bokk ci yaramam xam ne moom mi màggat mu ñaaw la waaye nag dafa muur kanam nga sol yére yu rafet waaj ba jekk nga xam ne boo ko dandee rek xamagoo ci moom dara dang koy daldi xeymem lool seyte jëpp nekk ci takk ko tëmbilo ci njëkk mu ne nag boo demee nag sonn ci ba jot ci ba dindi muuraay gaag lépp lu nekkoon ci kawam ba jàkkaarloog jëmm ji rek gis na mu mel nga tàmbalee réccu nag lam la jaraloon ak na nga ca doon sonne